ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam di sant Cheikh Ahmadou Bamba di wax tey nag ñu ngi fii Argentine ndeysaan ba nga ñëwee rek ci mbokki Sénégal yi incha allahu taala waxtaan ak ñoom ci bis bi nga xamante ne bikki nii mooy bisu Cheikh Ahmadou Bamba bi Xaadim Rasulu xam naa dinañ ci waxtaan ak ñoom incha allahu taala mbokk mi salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. bu baax tur bi. Ibrahima Ndiaye. sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu. ñu ngi la koy delloo Fall bu baax a baax. tey noo gisee bisu màggal gi. waaye doo leen sant rek war na yàlla doo leen sant bu baax a baax a baax macha allah. tubarkalla neex na. foo jógee Argentine nga nekk wala provincia yi. waaw man nag maa ngi jógee Lignes waaw presque si capitale la mais si ginnaaw tuuti rek waaw wax dëgg yàlla mais màggal gi moom tubarkalla wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax neex na lekk yi doy na njabootu l'islam gi ñu fi màggal tout tànk yi moom daal tubarkalla daal tubarkalla sant bu baax a baax waaw ñu ngi la koy baax na ba tey incha allahu taala ñëw ak yéen ñu ngi fii Argentine ci mbokki taal yi xam ñooy sénégalais yi moom bëgg lekk la def maa ngi lay nuyu ci loo nekk saareen bi maa ngi lay fay maa yaa ngi ci jàmm wala salade de fruits beneen laay dem lijjanti ji waaw dama la téye lu yàgg minute laay laaj noo gis màggal non màggal gi moom mosu fee am moom barke Serigne Touba macha allah màggal 2023 mosu fee am jërëjëf Serigne Touba rek la ñuy wax dëkk bi metti na xaalis bi yéeg na waaye ñun yëguñu ko ñun taalibe Serigne Touba yi barke Cheikh Khadim Argentine gii yëguñu ni xaalis bi dafa daanu ngir Serigne Touba barke yu ni kontaan naa ci loolu kon mbiru fees na lekk nga ma suur non man lekk ma dara bàyyee naa leen ko dégg naa la jërëjëf xam naa ne kon salaamaaleykum wa rahmatulah ku baax ñu ngi lay ziare bëgg nañ la bu baax tur bi nan la Serigne Mbacke Sène sëñ Mbacke noo gisee bis bi tey sant yàlla rek julli si Mohamed di sant Serigne Touba bu baax di ñaan yàlla sunu borom ñu teewe ko déew ñu bare wax dëgg fa yàlla organisation bi ren moom jàll na neex na man boog li ma fi fekk si màggal moom gisaguma ko fi waaw di ñaan yàlla sunu borom daal may nu ñu fekke ay déwéni di nuyu suñu jëwlin yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw ku si mel ni jëwlin moo Talla Sall ak sëñ Bamba Dione ñu ngi leen di ziare bu baax jërë ngeen jëf. tey loo yëg ci bis bi yow loo ci yëg. bànneex rek ndax ni ñu koy dundee Sénégal noonu lañ ko dundee Argentine gii waaw ni ñu koy dundee Sénégal noonu lañ ko dundee Argentine gii di kontaan bu baax nag si ñëpp waaw di gërëm waa télé bii Touba TV ñu ngi leen di sant bu baax ndax jàpp nañ si waaw jàpp nañ si bu baax di gërëm technicien bi Gambien ak sunu mag Gépaate Diop ku baax la jàpp na si bés bi message yi yëpp moo ko jàllale ba bés bi mel nii mu mel waaw message yëpp moo ko jàllale ba bés bi mel nii mu mel ñu ngi koy sant bu baax di ñaan yàlla sëñ góor yàlla gën a dëgëral taxawaayam. jërëjëf kon sama technicien topp ma incha allah ñu gën a dugg ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom ñu ngi fii tey ci bis bi salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziare. mais delloo ziar murid. tur bi nan la. Kanté lañ koy wax. maa ngi lay bëggee. man ñu ngi lay delloo bëggee sëñ bi. ay amoo dund bis bi tey Cheikhul Khadim bi. waaw bis bi de xanaa sant sëñ Tuubaa rek. waaw bis bi de taw feexe na lool de liñ ci yaakaaroon lépp daal yàlla dogal na gis nañ ko fi. benn day doy na mbooloo mi ñëw nañ ñëpp ñu wax dëgg yàlla lépp doy na xanaa doole santaat sëñ Tuubaa rek waaw doole santaat sëñ Tuubaa di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér waaw di ñaanal xanaa li ci def xanaa ñu ñaan yàlla ci barke bis bi mu mooy ñu nun yeggalee kër sëñ Tuubaa gi def ko sato bu mag waaw ba fu waay nekk ba bu déwénee daal yàlla nan màggale ci kër sëñ Tuubaa gi waaw jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam maa ngi ziar. mbokk mi tur bi nan la. Babacar la Babacar. Babacar anoo yëgee bis bi. waaw bés bi xanaa bëgg rek comme nin koy waxee rek at mu ñëw nga ne moo dàkk at bi jàll. xanaa di gën a sant sëñ Tuubaa rek di ñaan yàlla fekke ko ay at yu bëree waaw. noo gisee tey organisation bi ren bi ak bu daaw bi par rapport ak daaw. waaw organisation bi moom jaar na yoon comme li ma la wax rek at bu ñëw nga ne moo dàkk at bi jàll. sant nan bu baax di ñaan rek fekke ko ay at yu bëree bëri. jërëjëf sëñ Babacar. tey noo gisee bis bi. macha allah sant bu baax moom mel na ne ala daw me na wuy si ne borom xanaa ñaan yàlla rek allahuma bu ñu fi yëkkati yàlla na ko yàlla nangu ak arafu alxuraan bu ñu fi jàngi si yàlla na ko yàlla nangu mel na ne daal ni ko sëñ bi wootee moom yéen a ngi ci yàlla na yàlla barkeel dañ fekk ay at yu bëri te rafetu fekkeen barke yonent bi sinon macha allah. noo gisee organisation bi ren. organisation bi jaar na yoon wax dëgg yàlla xëy na c'est la première fois nag mu ñu fi fekk mais ñi ko daan seetaan ci télé bi waaye mel na ne moom tabarakallah lépp jaar na yoon wax dëgg yàlla. magal gu njëkk fii ci Buenos Aires. waaw fii mooy sama magal gu njëkk ci Buenos Aires Mendoza laa daan magalee foofu laa nekkoon waaye lii moom wax dëgg yàlla dal na xel
lañ gis doy na lool wax dëgg yàlla yal na yàlla motali te barkeel jërëjëf. jërëjëf Sarène bi jërëjëf yal na yàlla doolu jàmm. mbokk yi xam naa ñu ñëw ak yéen rek incha allahu taala continuer ak yéen ci barab bi kii mooy soxna Jaariyatullah soxna Jaara mi mel ni moom mi ngi ci waañ wi di sànn faw nga génn soxna Jaara maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay lay ba tey noo gisee bis bi. am mbégte rek barke moom Tuubaa. ndax meeg Fale yaa ngi ci berne yi de. barke moom Tuubaa mbég rek laa def. barke moom Tuubaa. ala yeesu na foofu. waaw. gars yi maa ngi leen di ziare salaamaaleykum wa rahmatulah. kilifa gi noo tudd. waaw Massamba Tanine. Massamba. waaw Massamba tey noo gisee bis bi. waaw bis bi de wax dëgg yàlla kontaan nañ si trop. am na solo trop. sant fan nga jógee ñëw màggal si. waaw maa ngi jógee Salta provincia Salta Tarragal. Salta nga jógee ñëw ba fii. waaw Salta provincia Salta dëkk bu naan Tarragal. ñaata di yaa ngay biyaxee wala undi yàlla. non xam naa def naa 24 heures. waaw maa ngi départ mardi ay 6 heures du matin. teg si capital ay mercredi ay 6 heures du matin. lépp ngir màggal si rek 24 heures pour màggal si rek. pour ñëw màggal si mën a béggee sama mbokk taalibe yi. am ay courses yu ma fi doxaale. après liggéeyaale fii ba si kanam. waaw am nañu mbégte bu baax si màggal gi wax dëgg yàlla. suñu mbokk taalibe yi gën ñëw ci sante am nañu mbégte bu baax wax dëgg yàlla xéwal yi doy na. Baay Faal yi doy na ñu ngi woon si biir si njàng nekkoon si teewlu xasida yi wax dëgg yàlla am nañu mbégte bu baax daal. am nañu mbégte bu baax a baax daal wax dëgg yàlla namoon nan bi si mel nii daal. ndax taw nan ay weer yu yàgg si àll bi géej gis Sénégal yi. daanaka ñun dama gën a neex sax dëkk bu nekk ay ñetti Sénégal la ñuy dekk mu ñëwee gis mbooloo mi rek ak yërmaane gi ak taalibi gi rek suñu xol day sedd dañuy kontaan lool waaw alhamdulilah jërëjëf ko baax jërëjëf Serigne yàlla yàlla wala ci jàmm amiin ko at yu bare jërëjëf ku baax ñi ngi lay ziar waaye ñi ngi ziar bu baax a baax di ziar bu baax di sant alhamdulilah noo dund bis bi tey bis bi daal wax dëgg yàlla alhamdulilah vraiment yëf yi doy na war daal mbirum Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek waaw ndax saa su ne moom da ngay gis loo jaaxal waaw ndax ñun man de taalibe Cheikh la waaye màggal fii musuma koo tardé waaw waaye màggalu ren gi moom wax dëgg yàlla macha allah waaw macha allah. yow foo jógee ci dëkk bi ñëw màggal si. man Xosi Sepas laa jóge Xosi Sepas laa jóge ñëw ci màggal gi vraiment liñ sénégalais it moom fu ñu dem gis nga ni ñuy mel ñëpp benn lañ waaw ñëpp benn lañ. kon bu ñu jógee Xosi Sepas ñëw fii ñëw ci màggalu Serigne Touba gi dañoo def li nu war waaw ndax defaluñ ko kenn suñu bopp lañ ko defal ndax Serigne Touba moo ni ñëw leen sant le ma yàlla waaw kon képp kuy jullit rek moo xam foo bokk war ngaa jàpp ci bisam bi sant le ko yàlla ndax boo ko santale yàlla balu mi ngi mel ni balu tang si boo dóor ci miir day del si loo ci ñaan ak loo ci def day del si waaw kon wax dëgg yàlla ñi ngi sant ñëpp di sant ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu daayira yi bi fii muy ñoom Talla Sall ak ñoom ñi ñu ko séqal ak ñëpp waaw kon wax dëgg yàlla yéen ñi nga xam ni muy waa ji Gambie bi yor télévision bi di sama waay maa ngi ñi ngi leen di sant ak yow mi yor micro bi di tàllal gars yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni la yàlla nañ ko teewe déwén xéwal yi yokk man ngi gën a yokk réew mi ñu nekk ni yàlla def sotti fi xéwal ba maanaam liñ fi ñu jële fi lu ñu kawe suñu njort alhamdulilah sant nañ bu wér. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ka tur bi nan la. man Modou Fall laa tudd. sëñ Modou Fall tey noo dund bis bi. non bis bi franchement bis bi neex na trop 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 lekk yi doy na gars yi kontaan nañ Sénégal yëpp teew nañ vraiment màggalu Argentine defaat na beneen jéego quoi ci àdduna wax dëgg yàlla parce que màggalu Argentine àdduna bi yëpp dañ koy xaar man bett na ma daal vraiment mënu ma wax dara parce que sama xol dafa fees mais suñ Tuubaa moo toll noonu quoi yàlla na yàlla def xéwal ñu koy teew ay déwén yu bari barke suñ Tuubaa kontaan naa trop. wax ko tur bi. Njaga la. sëñ Njaga noo sant yow. Njaay. Jaañ mbaa gaañ wu ci affaire yi topp affaire yi xéwal gi rek. ah déedéet waaw daanaka. sëñ Njaga noo dundee bis bi. waaw wax dëgg yàlla am nañu mbégte ak contentement bu baax a baax vraiment ndax ndeysaan yoonu murid dafa neex ndax Serigne Touba dafa liggéeyal suñu borom loo xamante si nii donc tey daa woote bisam bi pour ñu sant la ko yàlla donc yaakaar naa ne nag ku Serigne Touba woo pour nga ñëw sant la ko yàlla yaakaar naa même bu la fekkoon ba kiri koror war ngaa mën a dagg lépp looy def ñëw teewal Serigne Touba
ndax daanaka du njariñam moom suñ njariñ la ñun ndax sant yàlla ku la ci woo yaakaar naa mooy ki la bëgg ndax wax dëgg yàlla dogal na ne am na ñu fi fekkoon daaw te ren fekku leen fi kon bu yàlla dogalee ñun ñu fekkawaat ko donc loolu sant Sëñ Tuubaa bu baax la sant yàlla bu baax a baax tey di ñaan suñu borom def tamit ñu teew ko ay at yu bëree bëri wax dëgg yàlla am nañ mbégte ak contentement bu baax si bis bi ndax taaru na macha allah am na organisation wax dëgg yàlla ñun ñu ngi jógee ba Morino una waraay wiyaaxee daanaka da xaw na sori waaye nag ku tedd ki moom dara soriwul ci moom ndax daanaka moom jaral nañu lu ne donc am nañ mbégte ak contentement vraiment teew nañ ci bis bi organisation bi neex na alxuraan ji neex na xasida yi neex na am nañ teewlu déglu nañ waxtaan wi am na solo te wax dëgg yàlla njariñ lañ fi jëlee vraiment donc ñi nga am mbégte bu baax ak contentement ci bis bi di ñaan suñu borom def ñu teew koy at yu bëree bëri di ñaan waaye dawlu yi suñu borom yërëm leen ñi nga xamante ni yàlla suñu borom dogal nañu dañoo tawat nekk ci hôpitaux yi suñu borom tamit fëgg seen bopp ñu jóg ba mën a delluwaat ci njaboot gi yàlla suñu borom dogal ñi nga xamante ni dañ fay nekk am wér di xelit suñu borom delluwaat leen seen sago ba mën a delluwaat seen njaboot ndax maanaam tukki dafa metti te yàlla dafa dogal ni que ni boo fi nekkee doo bëgg sax sa fay xam ci li nga nekkee wallaahi ndax da ngay muñ lépp rek waaye nag lépp sant yàlla rek ndax sant yàlla bu baax a baax jërëjëf jëwriñ mbokk mi tur bi nan la Saliou si Saliou Baye Fall waaw ñoo ngi ziar wér waay jëwriñ waaw naka xéwal yi ñoo ngi sant yàlla bu baax la si Saliou tey noo dundee bis bi waaw bés bi noonu wax dëgg yàlla tey faw xam na loolu waaye nag ki waral bés bi moom ku nekk war naa xam ni bés bi nii rek la mën a demee ndax tayam gu nekk day gàcceel dëmbam waaw te bés bi tey wane na ko ndax gis nañ fi yeneen yoo xamante ni ay daanaka amul woon année passée loolu mooy waral ni kon la Sëriñ Tuubaa waxoon ne sama tay gu nekk day gàcceel sama démb su ma taxal woon ayam minal ayam exactement noonu la demee kon lii firndeel na ko waaw liñ siy dolli nag mooy gën a góorgóorlu rek te xam ni ñun dañoo doon ay muur dëkkuñu fenn waaw suñu borom moo ñu ko nattoo mu doon lu metti nag waaye nag fu ñu mën di nekk nañ si ànd ak taalibe ak gëm Sëriñ Tuubaa ak digg liggéey saa su nekk su ma jumul sama technicien xam naa waxtu wi li ñu amoon yaakaar naa ni jeex na am na incha allahu taala dañuy yam ak yéen fii ci jotaay bi ba beneen yoon incha allahu taala ñu àndoon ci ak technicien bi nga xam ne ndeysaan mooy Gambie Big ak ki nga xam ne mooy Gor Seck Touba TV di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ne ngeen beneen numéro incha allah jërë ngeen jëf